fondation def te yàlla tax kuréel la gu taxaw ngir nag daal di amal ay activités yu am solo jëmale ko ci daara alxuraanu karim yi ñoom nag slogan bi ñu amee mooy ànd taxawu daara alxuraan yi loolu moo waral tey ji ñu amaloon nag benn journée de don boo xam ne ñi ngi doon jël ay jumtuwaay yu donge yi mën a dimbali tey nag activité bi ñu doon séddale li nga xamante ni ay basan ci ay daara alxuraan ngir nag gën a yembal li nga xamante ni mooy jàngoom xale yi gën a mucc ayib ngir mën a toog toogin bu jekk ba noppi mën a jàng alxuraanul karim téere yàlla suñu borom bi loolu li waral kuréel gi daal di jug daal di dem ci lu toll ci ñetti daara ngir nag daal di mën a séddale li nga xamante ni mooy basan yi bépp nag daara bu ñu dem yëkkati nañ fa ay kàddu waaye it sëriñ daara yi ñoom itam delloo nañ leen ay kàddu. waaw kon ci lancement liggéey bi nga xam ne dañ ko tàmbali dañ ko ibbee nag liggéey bi ci daara sëriñ Mor Xulle mi ñëw fii daal koy indil ay basang mooy li nga xam ne gone yi dañ ko yittoo di ci wàllum toog ak tëdd di ci jàng alxuraan ñu ñëw indil ko fi nag tàmbalee liggéey bi di ko gën a yaatal bu baax a baax di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki talibé yi nga xam day ibbite la rek ak lancement di ci invité mboolem jullit ñëpp ak mbokki talibé yëpp. kon nag xam ne nag daara nag li nga xam ne moom la soxla woo mooy jumtukaay yu mel ne ay basang ak i matelas ak i téere yooyu mooy jëmukaay jëfandikoo daara kon nag ba leen yàlla defee seen xel ngeen xalaat lu rafet lii ñëw ci fii sama daara awma leen lu ma def lu dul sant leen baax di woo mbokk julli yi nga xam ne ñooy ay julli te yàlla tax ñu ñëw ñoom ñëpp jàpp ci liggéey bi xam na liggéey bi kat képp koo def sa bopp rek nga ko defal te alxuraan moom kenn mënu koo fay ku dul yàlla mi nga xam ne mooy borom alxuraan kon yéen ñi nga xam ne dox ngeen fi ay tànk ñu ñëw fi tànk yi leen fi indi yàlla na ko suñu borom defal ay yiw lépp di ay ngeen ci barke alxuraan man nag sama xol dafa sedd bu baax ba nga xam ne mënumaa wax waaye naa leen booleel ñi nga xam ne ñooy ndawal yàlla mooy xale yi tuut tànk yi nga xam ne daara xale bu ne mi ngi ci wàllu yoo ngi ci ku ne ngi ci kon nag ñoom laa leen di booleel ñu ñaane leen suñu borom tabaaraka wa taala mu jëm liggéey bi jëm ca kanam waaw te lépp lu ñu ci def tamit yàlla na barkeel yàlla fulal leen ko ci barke alxuraan. fii nag bi ñu fi bàyyikoo ñu ngi jawale fii nga xamante ni booy bopp tali foofu it ci benn daara alxuraan lan fa doon dem foofu mooy daara Serigne Cheikh Cissé moom itam ba nu fa demee jumtuwaay yi lañu ko jox muy ay basan yëkkati na yilee kàddu. muy mbootaay goo xam ne daal dañoo bëgg mu wuuteeg mbootaay yi daan am moo tax ñu tuddee ko jëf te yàlla tax kàddu googu it Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikhul Khadim ci moom lañ ko njëkk a déggee nañ ci ne rek te jëf te yàlla tax. daanaka loolu mooy slogan groupe bi su ko defee nag yàlla defit ñu tàmbali ko àllarba lañ ko sos bañ ko sosee it jëf jën ci njëkk a jëf daara ji njëkk a dem mooy daara Serigne Aboubacar Sadikh Cissé radiyallahu anhum ñu ñëw fii tey ngir jëmmal jëf jooju ñu ñaan nag ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom mi nga xam ne lim gënoon a bëgg ci dëkkam bi mooy jàng ak jàngale yàlla def ñun ñi ñu bokk ca noo ngi ñaan liggéey bii yàlla na ko suñu borom taxawu yàlla na suñu borom aar ba mu yegg fépp ci àdduna te noonu yi ñu ko waxee muy jëf te yàlla tax mu fekk ñu ci ñun ñëpp ñu leen di yëgal nag ne dañ ko yaatal ci képp koo xam ne bëgg nga caa bokk muy waajur yi nga xam ne dañoo am ay donga ci daara yi ak fu ñu fi mën a nekk du Tuubaa rek àdduna bépp fu ñu fi mën a ne ku ko dégg rek ubbil nañ la bunt yi ngir boo bëggee defal alxuraan nga mën caa jëf bu fekkee da nga am basang yoo bëgg a joxe wala nga bëgg a joxe ay yére yu sedd wala nga bëgg a jàppale daara ci wàllu wanak wala ci ay mbaar wala lu mën a doon loo xam ne sa am àgg na fa noo ngi lay tàllal loxo te xam ne boo ñëwee boo ko joxee ci loxob sëñ Mamor danañ ko ca tàbbal dañ la ko ci defal te yàlla tax mbootaay gi nag ñi ngi wax ne képp ku ciy bokk danañ def ay carte de membre yoo xam ne carte de membre yooyu dañoo bëgg mu yaatu membre yëpp kenn ku nekk koo xam ne gis nga ci sa bopp te nga bëgg a def te yàlla tax nga mën a jël carte boobu incha allah 2000 francs lañ koy wecci ko su ko defee weer wu dee itam membre bu ci bokk da nga barkeeloo 1000 francs ba loo man léegi loolu ngay def nag dañ lay xamal ne la ci alxuraan rek lañ ko jëmee ak ñooñu alxuraan. indi ci daara yi sëñ Moustapha Cissé ji rëy na lool ndax ñu jël basang lal ko ci biir daara ji
ñu ay gone yu ndaw toog ci di ci jàng araf te kenn amugu ca bàkkaar bindul guñ ci kenn bàkkaar ngay toog di jàng benn araf alxuraan rek mën naa ram àdduna si yëpp te it wii wa kenn xamu nu mu toll kon di fe ànd jëf te yàlla tax fédération bi day nekk loo xam ne luñ jara jëmmal la ndax damaa ne ñaari da keroog barki dem doon naa ko biñ ma dalee ci ëtt As-Samadiyya moom mii ca lañ bokk na ca wala biñ ma dalee nee naa ne ñaari daayira laa gis ñuy def te yàlla jëf joo xam ne boo ko wëree ba mu daj ñaari képp la muy daayira Taysiir Xasiir ak fédération bi doog a sos. ba nu fa jógee nag ñu daal di jubali fi nga xamante ni mooy Touba Asalem foofu sax la ñu jeexale activité bi mooy ci daara Serigne Modou Gueye moom tamit fi ñu jaar ak daara yëpp rek lañu jaar ak moom jox ko li nga xamante ni mooy ay jumtuwaayu basan yu donga yi mën a toog di jàng alxuraan moom Serigne Modou Gueye fi ay mbokki taalibeem jaar rek la jaax kàddu seede ak témoignage yu am solo la yëkkati jëme ko ci kuréel gii. léegi muy benn fondation boo xam ne dañ koo taxawal muy jëf te yàlla tax muy jëm ci alxuraan ak ñooñu alxuraan muy sëriñ daara yi koy jàngale ak donga yi ñuy jàngal ngir bépp taxawaay boo xam ne war nañ ko mën a taxawu daara ba seenum njàng mën a mucc te baax ñoom ànd taxawu ànd jëf ci yàlla tax ñi ngi fi di taxawee loola kon nag mboolem mbokk yi nga xamee ne ñoo ngi ñuy diglu wala ngeen ñu seetaan fu ngeen mën a nekk tey wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ànd jëf te yàlla tax ñu ngi la ciy tàllal loxo ci bépp xalaat ak bépp jëf lu mën a jëmale mbir mi kanam ñu ngi la ciy bàyyee xel bu baax a baax rawatina ñi nga xamee ne dañuy jëf rek te yàlla tax te bëgg ko rawatina ci toolub lislaam bii di alquran waaye ñu ngi ci soñuwaat bu baax di leen ci beral sunu bopp muy ñi nga xamee ne njabootuk Serigne Touba lan te Serigne Touba doon seen buntu fii ñu nekk ak fii ba bitim réew képp ko xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu gi rek ñoo ngi la ciy soññ bu baax a baax a baax di bëgg nga taxaw ci sa kéemtulaay kattan ba lépp lu daara alquran bëgg daal moo xam ci matuwaay yu mën a nekk yu mucc ayib ñu defal ko daara comme ni ko sëñ bi bëggee woon ndax ku ne xam na kat ne alxuraan jullit yëpp a ko bokk jullit yëpp a ko moom it moo tax ñu wàcce ko ci ñoom. noo ngi sant bu baax a baax nag waa ABS Pro ndax ku ne xam ne liggéey yu mel ni ñaare boo ko taxawalee bokk na ci li koy gën a mën a may doole ak jëmm mooy ci jaarale ko ci internet bi àdduna sépp mën cee jot ndax ku ne xam ne fii jamono toll jumtukaay yu bees yu xarale yooyu moo mën a lancer mbir te waa ABS Pro gis nañ ci seen taxawaay bu baax a baax a baax te lépp nag ñoom ñu def ko rek boole ko turu liggéey bi li muy symboliser mooy te yàlla rek tax fas yéene ñëw taxawu liggéey bi ba lépp lu mu laaj ci communication lépp lu mu laaj ci yaatal ko ba julli ñeeg mbokk taalibe yi yëpp mën cee jot ba lépp foo waay mën a nekk rek mën cee dugal sa loxo ñoom ñu ngi koy bay seen waar bu baax a baax sëñ As ak ñi mu àndal ñëpp daal ñoo ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen sant ci turu fédération bu baax a baax a baax ndax seen taxawaay rafet na lool ndax mënoon nañoo dem fu ne wax lu ne waaye pour àdduna sépp jot ci pour ñëpp mën cee jot jumtukaay yi du ñàkk mu jaar ci te wax dëgg yàlla bàyyi na yitteem yëpp ak coonaam yëpp ngir def ko ci kon dañaan yàlla rek suñu borom niñ bëggee suñu borom fulal ñu liggéey bi yokk seen bu baax a baax a baax yokk abonné yi bu baax a baax ba àdduna sépp di ko bàyyi xel ba nga xam ne mën naa dem ba mujj doonub télé doon télé bi lislaam doon tooleb murit ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla mën na ko yàlla def jërëjëf